asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp Baye Darou Média tey nag dañoo am benn gan en urgence fii ci plateau bi muy Serigne Moustapha Mbacké di doom ci Serigne Abdou Mbacké mi nga xam ne ñu ngi ko gën a xam ci ñu ngi ko xam ci turu le marabout de Ousmane Sonko mu am ay leeral rek yu mu bëgg a indi jëmale ko ci visite bi nga xam ne tey jii nii sëñ Abdou amaloon na ko fële ci Serigne Mountakha ba am ay rumeur yu ci jot a jib sëñ Moustapha ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi. asalaamaaleykum mbokki internet yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare te di ziyaare ñëpp bàyyiwuñ kenn di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy suivre internet ak ñi koy dégg ak fu Sénégal yi mën a nekk ñu ngi leen nuyu di la ziyaar te di la baalu ak bu baax a baax. waaw sëñ Moustapha mu mel ne sëñ Abdou tey dafa demoon seeti Serigne Mountakha ngir waxtaan ak moom ci situation réew mi ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne xëy na jëm na fa. lan nga ñu mën a indil ci visite bi xewoon foofu tey. waa Mbaye Amar tey sëriñ bi demoon na fa muy Poroxaan ba gisante ak sëriñ Mountakha ñoom ñaar ñu gisante ci loo xam ne secret la kon yaakaar naa tête à tête li ñuy wax gisee tête à tête lañ def kenn ñetteelu leen yàlla suñu borom rek moo leen ñetteel. dem na fa tey Poroxaan siyaare ji sëñ bi waxtaan ak moom waaye la waxtaan ak moom nag doonul loo xam ne luñ mën a gën a dégg la fi mu ne. mais dafa mel ne gis nañ ay vidéo yi circulé ku ñuy defal benn interview te kooku mën nañ ne sax moom ci yoon wi la bokk ndax Mbàkke la sant benn interview ñuy wax ne sëñ Mountakha wax na lii sëñ Abdou Mbacké wax na ko lii wax na ko lii wax na ko lii boo wax na ko sax ne ko waxal Ousmane Sonko mu bàyyi tooñ moom ak njabootam est-ce que loolu lu am la walla loo ñu ci mën a indil ci ay leeral. waaw sëñ Bay ma dégg ci question boobu loolu sax bokk na ci li gën a tax waral li sax ndax kooku. mi ngi dëkk Daaru Moxti nekk nee na sëtu borom daaru la sant Mbàkke dëkk fii Daaru Moxti bu yàggul rek la ko fi Macky Sall recevoir jot nañ information yi yëpp bu yàggul la ko fi Macky Sall recevoir moom moo bind ci site internet am ne Ousmane Sonko sëriñam muy sëriñ Abdou Mbacké dem na ci sëriñ Mountakha comme ni nga ma ko laajee ma dikkaat ci comme ni nga ma ko laajee ne ko na bàyyi tooñ la ko tontu ne ko na bàyyi tooñ moog waa këram kon yaakaar naa loolu mu fa wax loolu lépp dara du ci dëgg lépp nañ ma baal ci kàddu ay fen la ñu jéggal ma ci kàddu gi lépp ay fen la dara du ci dëgg ndax moom amul kenn koo xam ne maanaam mën na laa wax la sëñ Abdou Mbacké wax ak sëñ Mountakha ku dul yàlla suñu borom wala sëñ Mountakha wala sëñ Abdou Mbacké ñett ñii kuñ ko waxul mënoo xam la ñu mën a waxtaane kon nag yaakaar naa yëg na information bi xam ne sëñ Abdou Mbacké dem na fa te ba mu fay def tamit ci mbiri Sonko moo taxoon mu fay dem fekk ko Poroxaan moo tax mu jël am xelam di ko fowe maanaam li ñuy wax pathologie moo ko dal dafa maanaam fen ba mu jaag mu gëm ay fenam dal ci gàttal maanaam li mu wax noonu dara dèjà démul doonu dëgg maanaam lépp bu dul dem gi fa sëñ Abdou Mbacké dem rek la sa def lépp ay fen la maanaam yow da nga see dégganteeg sëñ bi wala sëñ bi moo la jox information bi dama see dégganteeg sëñ bi mu wax ma si ak yeneen mais doonul loo xam ne lu ñu war a wax fii la waaye xam naa ne dem na fa moom xamal ne ma dem na fa sëñ Abdou si boppam moo la wax ne la moom kooku li mu wax amul sëñ Abdou dégg na li ko wax wala dégg na ko ndax mi ngi circulé ci internet bi waaye damay xamal ne fépp foo xam ne maanaam nitu Pastef fa nga wala nga ànd ak Ousmane Sonko wala nga am coobare wala nga am ak cofeel ci moom wala nga bëgg ko ñu lay xamal di dalal sa xel xam leen ne lii ngóor si wax dara du ci dëgg dem na fa nag moom la mu waxtaan ak moom moo yàlla suñu borom képp ko xam waaw ndax boo seetloo image yi ñu gis dafa mel ne sëñ Abdou ak sëñ Mountakha kese ñoo nekkoon ci ñoom ñaar ci biir salle bi ñoom ñaar dafa mel ne loolu la ñu gis mais nag bu ñu gisee ku toll ni kilifa génn wax ne sëñ Mountakha wax na lii sëñ Abdou dina créer polémique ba fi mu toll nii boo xoolee ci réseaux sociaux yi di nga gis nit ñi ngi partager vidéo yi léegi yow lan nga am ban message nga am boo xam ne da nga koy lancer boo xam ne sax mun nañ ne ci jëmmi sëñ Abdou la jógee jëm ci ñi nga xamante ne bi mooy sénégalais yi ak monde bi yëpp li ñu lay lancer message bi mooy ngeen xam ne la loolu ñu def noonu ka ko def moom la ñeel wala boog da koy def ngir bëgg lu neex Macky Sall ndax fi mu toll nii képp koo xam ne bëgg nga lu neex Macky Sall rek maanaam safaanu Ousmane Sonko ngay xool ak ñi ànd ak moom te kon loolu kon buñ ko déggee tamit doon na lu ñu naqari lool te suñu xol ndax xam nañ ne kooko ci ñun la bokk nekk Daaru Moxti dëkk fi doonte bokkuñu parti bu ñu far mais moom Daaru Moxti la dëkk xam naa ko bu baax a baax nee na sëtu borom Daaru Moxti la sant Mbacké kon yaakaar naa mënoon naa génne ci keneen ku dul kooku daal doon nañ ko séenu ci leneen te lii muy def nii doonul yëfi loo xam ne yëfi gor la wala mu yëfi nit ku yiw kenn koo xam ne war na laa jaral ay fen wërta nekk ci kaw suuf ndax fen day dem ba yëngal asamaan ne ko man maay fenu diw kon loolu mën na di bàyyi xel bu baax a baax politique ak mbirum àdduna ak bëgg di mos te doo liggéey loolu dana la dugal ci guuta gu ne loolu moo ko dugal ci guuta gii nii ngir bëgg lu neex Macky Sall bu yëgul la ko Macky Sall recevoir ndaw soos
bu yàggul ak fi Macky Sall recevoir ban dégg lañ ko jox ak lépp egsi na si su ñun kon nag yaakaar naa bu tournowaatee di def loolu te loolu lan moo taxoon Macky Sall recevoir da doon def ay vidéo di ko envoyé Macky Sall kon peut-être kon vidéo bi xëy na bu ko defee dana ko jël envoyé ko Macky Sall xam ne ni lii man maa ko génne te maa ko fekk ndax bu nee Mbàkke laa sant dëkk Daaru Muxti sëñ Abdou Mbàkke sant Mbàkke dëkk Daaru Muxti am na ñoo xam ne bu ñu déggee dara ci kooku dañuy yaakaar ne loolu dëgg la te fekk na li mu wax lépp dara du ci dëgg kon nag ñu koy araftu te di ko xamle na bàyyi yooyu muy def te xam ne adduna amul solo Macky Sall warul laa jaral ngay nekk di jël ab deru wala ngay fenal lu tal na xalifa général des mourides ndax loolu fenal xalifa général des mourides la ndax li mu wax noonu xalifa général des mourides waxu ko loolu lim fi mu njëkk a tooñe rek mooy tooñ na yoonu murid yépp ndax dafa fenal xalifa général des mourides te xalifa général des mourides li mu ko waxal waxu ko nit nag kilifa nag boo koy waxal da nga koy waxal lu mu wax waaye bul neex bul bëgg lu neex kilifa ba tax ngay yàq waxi kilifa wala nga koy sosal bëgg lu neex kilifa war a tax ngay sosal kilifa waaw kon nag moom noonu lañ ko gisee muy sosal ay tappale ak i fen yoo xam ne dara du ci dëgg di dalal maanaam mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi topp si ginnaaw Ousmane Sonko ñuy dalal seen xel te xam leen ne loolu mu wax noonu dara du ci dëgg lu dul dem gi rek dara du ci dëgg dem gi fa sëñ Abdou Mbacke dem képp moo ciy dëgg ci li mu wax li si des lépp dara du ci dëgg di leen ko xamal sëriñ bi tamit di leen ko xamale noonu xamal leen ne leen maanaam lam fa wax moom moo ko Sëñ Muntaxa képp ñoo ko xam ku mu ko nettaliwul moom mënoo koo xam te xëy na buñ demee ba nit ñi war koo xam danañ ko xam waaye instant bi moom nañ jàpp ne rek sëñ Abdou Mbacke nekk wasila Ousmane Sonko dem na ci Sëñ Muntaxa waxtaan na moom ak digganteem ak ci Sonko siyaar na ko ginnaaw ba loolu jàllee waxtaan na ak moom ci mbir mi waaye doonul loo xam ne lu ñu war a wax la wala ñu war a génne bu fekkente dem nañ ba tol fa nag moom danañ ko génne wala ñu wax ko muy politique na politique am te bàyyi politique yu salte yi yooyu amul solo waaw surtout nag fi mu bokk muy Daaru Muxti da ngaa war a am dignité war a am fulla wala am fayda war a nekk nit koo xam ne nit ku référence nga daal ci loo mën di nekk référence nga si war a doon waaye yaa ngi tijji ab média di xas nit ak di wax loo xam ne lu dëgg la te yow nga ne sëtu borom daaru la loolu dañoo bett lool ci moom nag nañ rafetaatal jikko yi te xam ne politique jërul nga si ñaaw jërul nga si mën ngaa nekk sa politique defin wu rafet mais nii ñu ko gisee nii moom noonu baaxul moom te di ko avertiser nag ne ko nag c'est la première fois et c'est la dernière fois duutuñu ko mayati loolu. jërëjëf